Rewmi 24 TV. waaw mu mel ne oto El Malick Ndiaye bi jamono yi mu ngi biir Cap Manuel moom rek moo war a jëli ki nga xamante ne moom mooy président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye ñi nga xamee ne jamono yi daal dinañ leen di libéré kon fi mu toll nii ñëpp la ñuy xaar rek mooy bile libération mu mel ne kon fii ñu wax ak yéen nii kii di El Malick Ndiaye bokk ci Pastef ñëpp na xam ko ràññee ko bu baax a baax moom mii di El Malick Ndiaye jamono yi mi ngi ci biir Cap Manuel ak otoom ngir rek mën a rek daal di yóbbu ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xamante ne rek moom mooy président Ousmane Sonko mi nga xamante ne libéré nañ leen mu doon nouvelle bu neex boo xam ne tey jii ci koor gi tombé ak jeudi 14 mars 2024 askan bi yëpp rek di ciblé mu mel ne kon dañu kontaan ci rek bi la libération kon fii ñu wax ak yéen daal ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xamante ne moom mooy président Ousmane Sonko fi mu toll nii daal dinañ leen di libéré ni ki tey jii.